asalaamaaleykum wa rahmatullah. yóbbalu màggal yóbbalu màggal ngir waajal màggaluk borom saam ak fàttaliku lenn ci ay ndénkaaneem. jële ko ci benn ci wolofali sëriñ Musaa Ka yi mu wax ne waxtaan wa maam sëriñ Mamar moom jaara waxoon ci mbàkke yi bëgg a ñëw ci daara. waxtaan wu maam sëriñ Mamar moom jaara waxoon ci mbàkke yi bëgg a ñëw ci daara. noon na wallaay daara ji xam na ab raax boo xam ne sun jiw wi ñoo koy xalaraax. noon na wallaay daara ji am na ab raax boo xam ne sun jiw wi ñoo koy xalaraax. bu nu demee ca mujj ga nooy jur buuse luñ tànn jeex karaama jóg ci suusi. bu nu demee ca mujj ga nooy jur buuse luñ tànn jeex karaama jóg ci suusi. gone yu wëlbatiku ak jigéen ñu xàndeeg worom xalal ya ngir mi sooño. gone yi wëlbatiku ak jigéen ñu àndeeg worom alal yi ngir mi sooño. lislaam ji soppiku di nguur ni baawoon tuubkat ya dellu ca cosaan ni ñaawoon. lislaam ji soppiku di nguur ni baawoon tuubkat ya dellu ca cosaan ni ñaawoon. ku weddi lii nga laaj ko soxna Anta ñaan moo fekke waxtaan wa mu naa ko nanga ñaan. bokk yi yen déggiin yen njàngiin yen gisiin yen bind lees ci war a mën a jële jërë ngeen jëf. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.